day tubaarkalla ah jàmm rek mbir Ousmane day li si kanam day jàmm rek lañ fi gis incha allah rabbi jàmm rek xam nga xel moom xalaat rek lay jëriñ xel xalaat kese lay jëriñ dama xam ne yow yàlla jox la nguur nga yor lépp yor pouvoir yëpp di bu ma ko bumi jàkkaarloog nit 2020 ba 2024 lu na nga jéem ko yàlla sottalu galgal bu ne nga roof ko yàlla sottalu ba tey li yàlla jël ndam li jox Ousmane loolu day yoroon naa tax ne nopp waaye rek du ko fi gouverner non Ousmane jàmm rek lay am incha allah rabbi ay ndam rek moo des kanam Ousmane ku yàlla taxaw la ku xam nguur ni mu amee doole ni mu amee kàttan ni état amee doole nga mën a résister état bëgg seeg moom fii waaye loolu du neen waaye loolu du neen Ousmane yàlla dafa jàppale ki yàlla jàppale nag soo si bëggee opposé wu yow yàlla ngay opposé wu te ne woon naa leen day lu mu lëndëm lu guddi gi yàgg ba dee set waaw fi na ñu si bëccëg lamp yaa ngi ni ray leer nañ xewal si topp incha allah rabbi te yàggatul rafet leen si rek rafet leen si jot seen wàll ak seen wërsëg waaye ku si bëgg opposé wu day gàcce mën na sa fekk ñaanal leen ñii te nag ñii toog di xaar Diomaye ak Sonko ami jafe-jafe danañu xàdd ndax Diomaye Sonko Diomaye Ousmane Sonko mooy Diomaye mooy Ousmane Sonko bu ñu ko wax yàgg na te gisagu leen lu ko weddi waaye ñii de am na yoo xam ne fa àgg am na loo xamante ni mosuma koo tudd fa àgg waaye day si keppaaru Diomaye incha allah Ousmane Sonko di faloo incha allah rabbi yal nañ yàlla may ñu fekke ko te mu fekk ñu wér fekkoo ci tal ko te mu fekk ñu wér waaye day réew mii day xale nañ ko defar incha allah rabbi te nag jàmm rek lay am de jàmm kese ndax yéen kenn lu kon yàlla nag la nga yéene rek la lay jox waaw waaye xam nga ku daw génnum réew mi yaa xam looy daw kenn wul génnal nga xëy sa bopp jël say daal daw la yaa xam looy daw waaye ñu amul dara lu ñu kii dañuy toog di xaar yàlla nag mi ngi ànd ak ñi muñ ak ñi waxee kon wéeru leen si yàlla dama leen ko waxee dellu leen ngeen wéeru si borom bi xam ne incha allah rabbi Ousmane la gaa yi jox bopp de moom lañ jox bopp de waaw kon tubaarkàlla ñu ñaan rek tey wax nag alhamdulilah rabbil alamin ndax lii moom dañ ko sant yàlla rek dañu ko sant yàlla incha allah